مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لا تنكر الوحي من رؤياه إن له قلبا إذا نامت العينان لم ينم وذاك حين بلوغ من نبوته فليس ينكر فيه حال محتلم neena laa tunkir bul weddi al waxyu min ru'yaahu ci ak géntam yonentu yàlla yi seen géntu waxyu la géntu ga xam-xam la bu bàyyeekoo ci yàlla ñëw si ñoom am na waxyu boo xam ne gént la am na waxyu boo xam ne du gént yonent bi daal bi muy am ñeent fukki at la tàmbali lum gént da koy gisaat mu am nam ko gisee woon ca gént ga moo tax mu ne kon laa tunkir bul weddi al waxya min ru'yaahu ci géntam inna lahu naka ñeel na ko xalban xol boo xam ne lam yanam du lan du nelaw ida naamat bu nelawee al aynaan ñaari bët yi bu ay bëtam gëmmee it ay bëtam ay nelaw waaye ab xolam moom yonent yàlla Muhammad du nelaw jàng nañ bayit ba ca jasbul qulub kaanat tudilluhu al gamaam mooy xiin da ko daan keral yaraa waraa wa amaam day gis ginnaaw di gis kanam ni muy gisee kanamam lay gisee ginnaawam wa aynuhu kaanat tanaam ab bëtam moo nekkoon daa nelaw waaye wa qalbuhu lam yanami ab xolam mësta nelaw sallallahu alayhi wa sallam kon laa tunkiril waxya min ru'yaahu inna lahu qalban ida naamat al aynaani lam yanami wa daaka loolu xiina buluuxin mooy waxtu jot min nubuwati ci ak yonantam fa laysa yunkaru deeful weddi fiihi ci moom xaalu muxtalimi mbirum aji gént waaw ak géntam kenn du ko weddi waxuma sax yonantu waaye nit ku baax rek yonantu wax na ne géntu gu baax ci nit ku baax juz'un min 46 juz'an min an-nubuwwa moo tax gént lu am solo la musiba mi kay mooy ñi woote dama gént nangam te du dëgg ak ñiy firi gént te xamuñ ko dañuy tàndalee wax la leen neex di wax lu dul dëgg waaye nit ku baax gént lu baax loolu xam-xamu nubuwwa la xam-xamu yonantu la ab cër la ab xaaj la ci xam-xamu yonantu léeg-léeg nit ki gént aw yiw lu rëy lu am solo luy bëgg ñëw yàlla teel ko wan ci nelaw bégalee ko wala sabaan bi bëgg ñëw yàlla wan ko ngir mu mën a muslu mën a ñaan mucc loolu moo tax perte nekku ci bokk na ci njubug lislaam ci géntu saa boo géntee lu la tiital lu la ragal yeewu boo yeewoo taflil benn ñaar ñetti yoon sa côté càmmoñ muslu yàlla ci ayu lool nga géntu mu bañ laa lor sa diine wala sa àdduna tabaaraka màgg na sell na barkel na kawe na allahu yàlla dafa am ñu wax ne barkel mbindeef moo koy def kon tabaaraka bu ci yàlla toppee allahu kenn du ko firee barkel dañ koy firee kawe na màgg na sell na waaye barkel na maanaam yàlla mooy barkel mooy joxe barke tabaarakallahu maa waxyun déet waxyu bi muktasabin di lu ñuy fàggu yàlla kenn mënta def ay pexe bam tànn la def la ndawam di la waxyu déedéet allahu a'lamu xaysu yaj'alu risalaati yàlla moo xam ña attan risalaam ña yeyoo risalaam mu jox leen ko wala ña ko soob mu jox leen risalaam waaye du lu ñuy fàggu de wala nabiyun déet ab yonantu bi muttahamin di ku ñu tuumaal ala xaybin ci kumpa yàlla bi ne aalimul xaybi fala yuzhiru ala xaybihi ahadan daa seete illa man irtada min rasul ñu bëree bëri naan nit dana xam xayboog yonentu xam na xayboog xamul xaybu xamuñu sax luy xaybu al xaybu benn nit yàlla ne na xaybaane xaybun xaaba anka wa xaybun xibta anhu xaybu joo xam ne moo daa fàddu wëlis la ak xaybu boo xam ne yow yaa fàddu wëlis ko waaye sa dëgg-dëgg benn la ndax loo fàddu wëlis ko rek moom it fàddu na wëlis la lu fàddu wëlis la fàddu nga wëlis ko al xaybu maa xaaba anka waaw li ci poosu fataabee te waxut la ko loolu xaybu la ci yow waaye moom xam na ko du xaybu ci moom du xaybu ci moom
lay xew barab sàngam ña fa nekk di ko xewal du xëy bu ci ñoom te yow mënoo toog fii di ko xam bu la ko yàlla xamalut waaw moo tax loo fi xool rek bu dee xëy bu ci yow it du xëy bu ci keneen lu nekk rek ña ko xam du xëy bu ca ñoom ña ko xamul la ca gannaaw miir ba say bët mën koo gis fa xëy bu la ci yow waaye kana ca gannaaw miir ba moom di gis la fay xew loola du xëy bu ci moom. am nag mafaatixul xëy bi ak muy juróomi mbir yoo xam ne duñ guddal foofu alxuraan tudd na yoo xam ne yàlla moo jagoo ak xamam bokk na ca kañ la bés bañ ciy taxaw ñu dem tabaarakallahu ma waxyun bi muktasabin wala nabiyun ala xaybin bi muttahami waaw kon bokk na ci mucjisaat yi xam gi ko yàlla xamal yu nëbbu ànd naag ay saxaabaam ak gëléemam réer ñu di ko seet di seet ba sonn ay naafeq di wokkante di déeyante naan moom nee na jibril da koy ñëwal day am xabaaru yàlla xamul fu gëléemam gi nekk kii du yonantu yàlla yebal jibril mu weer naafeq yi ne ko diw ak diw ña ngay wax nangam ak nangam xamal ko fa gëléem ga nekk muy leen dem leen barab sàngam gëléem gaa nga fa da doon dox benn garab moo laxasu ci buum gi laxasu ci benn garab looloo ko fa téye ñu dem ca barab bu fekk fa gëléem gi jàpp ko indi kam lu bare bari abraat wéral na raaxatuhu tenqul loxoom wasiban aji feebar bi lamsi ca laal ga feebar yàgg na rëy ba jaaxle mu laal ko rek mu wér ca saasa tenqul loxoom ab hôpital la docteur la boo xam ne faj na jàngoro ju ne kam abraat raaxatuhu wasiban bi lamsi ab tenxam wéral na feebar yu bari ab tenxam lum laal bu bëggee mu soppeeku day soppeeku loolu feeñ na lu baree bari ci kéemtaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàtt bu amul soow mu laal ko tenx ba mu raj ñu ratt mu joxe soow mu bari am na ku toog ak moom ba lëndëm na mu war ñibbi këram ma ngay taw amut ab làmp yonent bi jël benn caru tàndarma jox ko mu soppeeku làmp leer naññ di ko leeral fukki mètre ci kanamam fukki mètre ci gannaawam fukki mètre ci ndeyjooram ak càmmoñam ba yegg këram dugg ci néegam fekk seytaane nga doon jaan mu dàq ko caru tàndarma door a dellu di caru tàndarma bu set bu rek am na ku xare Xukaasha ibnu Mihsan xeex na ba jaaseem yàqu mu ñu wax ko yonent bi te booba xeex baa ngay tàkk métti lool yonent bi jël benn bantu tàndarma jox ko mu soppeeku jaasi xeex ca continuer denc jaaseem di ca xeexe am na kum jox caru tàndarma ca Uxud ba tey mu soppeeku jaasi am nañu xiif mu laal ñam wu tuuti ñu lekk ci ba suur ñam wa tollu nam tolloon ndox it def na ci lu mel noona mar nañ tenk loxoom ba ay baaramam di mel ni ay rëbina di xellim ndox kon kam lu baree bari am na kuñ jam ab bëtam dañ di bëgg a wadd mu dellool ko kon daal dëgg kam lu baree bari abraat wéral na raaxatuhu wasiban aji feebar bi lamsi ca laal ga wasaban feebar wala wasiban aji feebar bi lamsi waat laxat boyal na ariban kuñ jàpp min ribqati lamami ci buumu njaamu bakkaar ya kuñ jàpp ba yeew mu boyal ko ku ay bakkaaram wër ba mel ni da ko yeew mu tuubloo ko mu yàlla jéggal ko ay bakkaaram mel ni kuñ yeewoon yeewi ko deseetul benn bakkaar wa axyat dundal na daawatuhu ñaanam asanata shahba at mu bekkoor ba weex tàll at mi bu naatee day verte wa axyat daawatuhu sanata shahba xataa xakat ba niru na xurratan ab weex fil axsuri ci biir jamono ya ad duxumi ya di way ñuul kukk ad duxmu jamu ad dahmaawu duxmu waaw nee na at mu namoon a bekkoor gëj naa taw ba jaaxle nañ tool yaa nga yàqu mu ñaan mu taw at man naat gën a naat at yi ko njëkk a gee ca topp ba mel ni ràññeeku seen biir ba mel ni weex ci biir lu ñuul loolu mooy waaxiyati sanata shahba daawatuhu
xatta xakat xurratan fil acsuri dohami lu ci topp bi aaridin jaada aw xiltal bitaaxa biha saybun min al yammi aw saylun min al arami bi aaridin ci aw niir jaada wow taw na tabe na am ndox mooy ma ngay taw di taw aw xilta ba nga njortu al bitaaxa xuri màkka biha ca ñoom saybun muy ak may min al yammi tukkee ca lëggum géej ga aw saylun wala muy am yol min al arami tukkee ca xaayaan na mooy ndox mu bari ma taw bu rëy rëy foofu la bunt boobu jeexee am ci yenn nusqa burda yoo xam dañuy yokk yeneen bayit foofu di wax lamma shakat waqaahu albatha wa qaala lahu ala roba walhidaabin halla wan sajimi li muy wax ne yonent daa toog àjjuma di xutba nekk ca min baram ba benn arab yi jóg ne ko yaa rasulallah tool yaa ngi yàqu jur gi mar nañ nit ñi mar nañ soxla nañ ndox ñàkk ndox gi sonal nañu yonentu tàllal loxoom di ñaan. Anas bin Malik nee na ca saasa maanaam booba naaju tàng jër luy niroo xiin amul ci asamaan waaye ca saasa mu xiin wu rëy commencé di taw ba ñuy ñibbi ñëpp dañoo tawte di taw àjjuma ba àjjuma dellusiwaat muy taw mu toogaat di xutba araabi ba jógaat taxaw ne ko yaa rasulullah kër yaa ngi lap tool yaa ngi bëgg a yàqu ngir ndox mi nit ñi sonn nañ mu ñaan ca saasa ne yàlla taw bi na dem ca tool ya ak ca xur ya xawaalay naa laa alay naa na dem ca la ñu wër waaye bu mu wàcc suñ kaw taw bi sebet ci biir dëkk bi yëpp ca saasa moo tax mu ne bi aaridin jaada aw xiltal bitaaxa biha saybun min al yammi xuri màkk wala xuri madina al bitaaxa xurya dafa siiw ci batxaaw xuru màkk waaye xurya ndax lii madina la xewoon biha saybun min al yammi aw saylun min al arami lamma shakat waqaahu albatxaau qaala lahu ala alruba walhidaabin halla wansajimi fa addat al ardu min risqin amaanataha bi izni xaaliqiha linnaasi wannaami wa ulbisat xulalan min sundusin walawat xamaa'iman bi ru'uusi alhabbi walakami fannaxlu baasiqatun tajlu qalaa'iduha misla albahaari ala alqaddayni walanami wa faaraqa annaasa daa'u alqaxti wanbacasat ila almakaarimi nafsu niksi walbarimi إذا تتبعت آيات النبي فقد ألحقت منفقما منها بمنفقم قل للمحاول شأوا في مدائحه هي المواهب لم أشدد لها زيمي ولا تقل لي بماذا نلت جيدها فما يقال لفضل الله ذا بكمي لولا العناية كان الأمر فيه على حد السواء فذو نطق كذي بكمي bayit yooyu nag du way Busayri dafa am ñu laal burda yokku ci waaye seen wax sax day xaw a ràññeeku day xaw a wuuteeg ni Busayri tolloowuñ xaal ñoo Busayri bokkuñ géej gu ñuy fay moo tax seen wax yi bokkuñu li mu wax foofu na ci gàttal mooy dem na ba waa dëkk ba di jàmbat taw ba mu ne taw yi kon wàcc leen ca montagne yaag ca xur ya nee na suuf si génnee wërsëg wi ci nekk tool yi naat ci ndigalul yàlla mi ko bind nit ñi di sant jur gi di sant àll bi mujj naat ba mel ni dañ ko koddaayal koddaay yu rafet kaalal ko tàndarma yi saq gudd mel ni fleur nit ñi tàqalikook jàngoroy bekkoor ku nayoon sax da ngaa mujj tabe ngir am nga lu bari mu ne boo toppee kéemtaan yonent bëgg koo lim bu rëy boo wax ba mu jeex rek teg ca bu gën a rëy nee na nag kuy bëgg a way yonent bi di ma jéem a dab di sàkku lef mi ne ko lii mayu yàlla ci am de du lu ma war dem di ko wuti fenn yàlla ma ko jagleel bul ma laaj mukk Busayri noo amee way yu rafet yi ngay way yonent bi ndax lii nga ne la yàlla te nga ne la yàlla kenn du ci wax ñàkkam ñaat la waaw nee na bu fekkoon du nga ne la yàlla kon maag ñëpp ci yem